leen laa la waxal téemu fees taxut a nekk góor mën ngaa yor liibar ba gën a saf kilo bi de cin bokku cafi Actu la télé des surprises et du suspense. bu Banlieue Actu ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax di leen béggee waata di amaat contentement bu baax a baax di ziar kilifa diine kilifa aada di baaluwaat ñëpp ak di baalaat ñëpp ak di ñaanal ñi jiitu suñu borom yërëm leen ñi nekk ci prison yi suñu borom delloo leen seen biir njaboot ñi nekk ci lalu hôpitaux yi tëdd fa suñu borom yëkkati leen bañ dellu seen biir njaboot ci barki yonent bi di béggee waat ñëpp nag di ziaraat suñuy kilifa yi nga xam ne ñi ngi nekk biir Banlieue Actu te ñoom ñoo ñuy dooleel saa su nekk mun ñu may lii ba ñu mun jóg di ko def di leen béggee bu baax a baax di béggee Mouhamed Papa ak cuun suñu kilifa di leen ziaraat bu baax mais tey yéen a ma gën a xam nee naa leen Banlieue Actu bu jógee rek am na lu tax mu jóg saalihaat bi la ciy àndal saa su nekk muy émission bu mag boobu bu tendance bu suuf boobu tubar fa kàlla nee naa la muy folie de jeunesse loo xam ne nii jeunesse bu nekk jaar na ci waaye nee naa la xar day weesu mbote bu bëggee doon kuy ndax nit ku nekk di nga am benn maturité buy nekk ci yow bu dee jigéen am na lu mu war a doxee ci digganteem ak ku góor bu dee ku góor tamit am na relation bu muy garder ci digganteem ak ku jigéen ndax nee naa la relation dafa nekk loo xam ne boo àndeek nit dund ak moom lu yàgg dund ak moom loo xamee ne ni yàgg na loola lu kenn mënul tudd wax dëgg yàlla bu fa sëy amul ba leneen nekk fa yaakaar naa ne yéen a ko sabablu ndax nee naa la jigéen bu nekkee bëgg day bëgg ba mu jeex kon ku góor ki moo ko war di motiver saa su nekk ci relation bi pour muy mun a dox waaye jigéen tamit nan lañ koy nawee saa su nekk day war relation bi muy nekk mu ci gëm boppam di ci fonk boppam di ànd ak ki muy àndal saa su ne bu méttee mu muñ bu neexee mu nekk fa bu naqaree mu nekk fa ndax nee naa la relation dafa yaatu mais li gën a naqari nag ci jamono ji da ngay am sa copain di nekk ak moom ci lu neex di dund ak moom lu neex mais am benn koo xam ne dina ñëw yëy sa xel di la mbaraan loo nga koy mbaraan di lekk xaalisam bu ko defee leneen da ci daal di jub relation boobu yàqu mais balaa boobu comme dama ci am ay gars yoo xam ne nee naa la ñu ngi cité Sonatel nekk ci dóor waar saa su nekk di liggéey ndax tey ñu ngi leen fekk seen bërëbu liggéeyukaay ñu tàmbalee ko ci ñoom te yàlla bu mu nekk suñu mujjantal émission frère maa ngi lay nuyu ci loo ne sant yàlla alhamdulilah. yaa ngi am jàmm. sant yàlla bu wér a wér. ca tey Banlieue Actu fekk si na leen ci seen fee fi ngeen dëkk tey ban yëg-yëg nga am. waaw contentement rek. di sant yàlla bu wér a wér ndax lu mel ni tamit bon doon na loo li nga xamante ni ñi ko bëgg bari na. mais tey suñ ko yàlla defalee tey kon sant yàlla bu wér a wér. d'accord acca dag may daal di joxal sama jigéen sama copine koo xam ne tamit ñun ñaar ñoo bokk milieu bi tubar fa kàlla nee naa la loo mën rek am na keneen ku la ko dàq di ngeen koy gisee nii nee naa la du wàlliyaan ci micro tubar fa kàlla lu mu miin la te lu mu gëm la lu mu yàgg a def la suñu borom nag xëy na moom moo ko yóbboogul fi mu bëgg mais incha allah dina fa yegg te naan la bul découragé ndax nee naa la jigéen nga te dara jomb la nee naa la jigéen bu jongamaa dara jomb ko ci àdduna gënal góorgóorlu ci sa bopp gën a takk ca sa lafu sër ndax tubar fa kàlla jëkkër nee naa la mu ngi fépp tubaar fa kàlla te fu cox nekk rek xaj xam na kon sama waa ji maa ngi lay ziar sista maa ngi lay delloo ziar noo def maa ngi sant bu baax yaa ngi am jàmm xanaa nam la rek tubaar fa kàlla maa la raw yaa ngi belli bàyyi tooj maa ngi lay nuyu bu baax a maa ngi lay fay bu baax di nuyu ñu ma bokk plateau bi di la jox sa wàccuwaay aussi di kontaan bu baax a baax ci liggéey bi ngay amal gis nañ ko yàlla na la yàlla taxawu amiin amiin doole la sutura di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom laa bokk plateau bi waaye itam di kontaan sa teewaay fii parce que kontaan nañ ci torop nga fekk ñu fii nga xamante ne mooy suñu koñ fas yéene am ak ñun waxtaan non liggéey bi da ngay ñëw bokk ci ndax nee naa la ñun fi ñu nekk nii muy Banlieue Actu seen yëf la te danga cee am wàll tubar fa kàlla micro bul ko daw benn yoon nee naa la li nga war a lekk ala kulli halin day ñëw te gëmal li nga gëm te xam naa la bu baax parce que suivre naa la lu bëree bëri tey bi ci folie de jeunesse tey maa ngi ci koñu Banlieue Actu seen yëf la ñoom ñoo ko moom mais tey dafa am koo xam ne nee naa la su ma ko nuyuwul billaay du ma naan ci ataaji maa ngi lay ziar frère ñu delloo ziar bu baax sant yàlla bu baax yaa ngi si jàmm maa si jàmm bu baax kontaan ngeen waaw bu baax sax ay ci kon baax na kontaan bu wér di bég dama doon bañ nga bañ ma xel ci ataaya ji non man moom bu présenté wu doon naan ci ataaya yaa ma gën a xam moo tax ma jox la micro kon baax na yow amal jàmm rek yow far ay ci sama gars yi ñu daal di dugg si suñu waxtaan folie de jeunesse muy loo xam ne lu doy waar ñuy émission boo xam ne nee naa la seen yëf la bu leen ci jaaxle folie de jeunesse la ñëpp xaj nañ ci saa su nekk nee naa la même fësal ci ngeen bokk jaaykatu gerte caaf yi sax xeebu ma ko ci ndax maa koy def te oyofal naa ci sama bopp ñëpp xaj mais contacté leen numéro téléphone bi ngeen gis ci bande d'écran bi li ngeen bëgg dañ leen ciy fekk si ndax nee naa leen télé bi seen télé la yéen a ko moom pour banlieue la ak feneen mais ñoom ñooñu gën a tax tey jii ñu focus si pour ñoom ñu am seen yëfu bopp ndax lu ñu soxla dañuy woo nit ñi duñ leen faale waaye ñun dañ leen koy yombalal frère damay daal di tàmbale ci yow su ko defee comme xale yi jigéen ñi da ngeen di am jabar di am seen xale boo xam ne da ngeen di tojee seen kaani
di ko nax man nax laa ko mën a jàppee ndax nee naa la chaque jour ka nga bëgg yaa ngi ko bàyyi sa biir kër yenn saa yi nag yaay forcé la may la jabar du la neex waaye du tee da ngay dégg ndigalu waajur rek moo lay bàyyi ca soxna sa waaye ki nga bëgg mi ngi ci sa wet te takkagoo ko waaye foo ko bëgg gis di nga ko gis te yow tamit moom yow la jox xolam waaye da ngay dégg mu ne la su ma ko dee woo du ma ko jot mais lu tax du ko jot parce que moom day nekk di communiquer keneen ku jigéen ki tamit day soxla ku góor ki fekk ko muy communiquer keneen wala su duggee biir këram fay na téléphone am ndax du bëgg kenn dégg ko frère noo leen di dundee loolu xale jigéen ñi ngeen di nax. ah man de moom man melu ma noonu. ah déet. non man dunduma loolu man. man damay sant sama soxna bu baax di sant samay gor ndax ba ma ñëpp bañee la ñoom ñoo ma nangul kon tey man mun damay def leneen loo xamante ni tey du ma def. xaaral ma ñëw gel bu mu am mooy ba nga bokk kii teel na wax boppam. non man li may dund laa lay wax. man ba ma ñëpp bañalee. sama jabar moo ma nangul. kon man du ma jël leneen di ko teg ci kawam non melu ma noonu. amoo benn xale buy toj sa kaani di pàccal li nga am. ah non mais nag bon loolu nag. si micro nga ne de waxal ma loo ma xam ne nii du ma ci dellu te du ma ko supprimer. non loolu munul ñàkk mais yow yaay gumbal tëxlu. nga xam li ne sa kanam. waaw man loolu laay. mais yenn saa yi xale bu jigéen day am fit ki ngay doxaan day am fit day bëgg di wan ne sa gel sa jabar maa fi ne. waaw loolu day fekk ni ku góor ki faible rek ndax góor moom boo faiblee moom li lay yóbbu dafay yomb. léegi li may ñëw mooy lan moo tax tey ngeen dugg seen biir kër am seen gel boo xam ne bëgg na leen te yàgg ngeen dugg seen biir kër yi fay seen téléphone foo leen ko teg. ah non xëy na am na ñuy def loolu mais man bokkuma ci. amoo gel bokkuma ci man aw ma gel. man aw ma gel. sama soxna laa am. waaw moom rek laay topp ma kenn. fii gis naa ko fi doon wax ne sama jabar kese laa am topp ma kenn te dafa takk ñaareel Mouhamed seede nga wala doo seede. waaw du ñàkk nag ak i nitam ñaar mënut a yàq mais c'est pas le moment man moom xam naa ne moom sama jabar ma jiital nag. te moom naan ma defal ma def. bu ne bul def rek du ma def. waaw baax na léegi comme yow loolu nga waxagum damay paas sama copine nga xam ne moom nee naa la xam na dëkk bi li fi xew te xam na tamit li xew ci xale yu góor yi xam nañ li ñu nekkee waaye ñoom tamit dañoo am défaut ndax tey yéen xale jigéen yi nga xam ne nii doo leen yem ci benn góor foog ngeen mbaraan am koo xam ne day baax lool waaye da ngeen di xeeb poos ba si poos bi ngeen di xeeb ba tax da ngeen di sélectionné yàlla tere parfois ay erreur yu mag day am seen diggante ne amaana loolu kenn mënu koo bañ waaye yaakaar naa nit ku nekk war na di ko jombaleel boppam di mbaraan ba ñu jàpp la wala di mbaraan ba leneen dal la ca su ko defee ki nga nekkaloon nga bëgganteeg moom lu yàgg moom day am gàcc day am déception ku góor ki day ni jigéen di toogee di jooy noonu la ko góor ki di wéetee di jooy noo leen di dundee loolu. bon gis nga Mamita. góor a gën a foo lu yàlla bind. déedéet xanaa. góor moo gën a foo lépp lu yàlla bind parce que liñ lay woon. ak li nekk ci ñoom bokkul. sànq bi ngay débuté wax nga ko jigéen bu la xasee ba bëgg na la. te def ci yow foo ko yóbbu fa lay dem. foo ko woo mu wuy la. mais góor tey day nekk ak yow nekk ak sa moroom lu mu lay wax loolu lay wax sa moroom te tey di nga nekk ak sa copain nga bëgg ko te yàlla tax. maanaam du la defalal dara. mënulu la dara. yow ngay liggéey. am sa fulaak sa fayda. maanaam yow danga koy bëgg te yàlla tax mais moom dafay jug pour autre chose maanaam gis na la ngay dox ci koñ bi maanaam nga jongoma mais moom gis na da lay bëgg di fooye. da lay xemmem dugg ci yow pour benn objectif bu ko amee bàyyi na la. fekk te yow du commencé woon nga ko bëgg parce que ñoom souvent boo nekk ak ñoom dañuy def loo xamante ni da nga leen di bëgg. ñoo joué benn rôle tey jii ma génn ak benn caat commencement bi. di la woo di la nemmeeku bébé foo nekk looy def. tout le temps di veiller ci yow dem ba benn instant bàyyi loolu yow nag nga bëgg caat léegi caat dem ba ci biir génn beneen jikko yàq sa xol complètement tey jii lu jigéen mel jigéen tey bu xëyee bon góor moo ko teg moo tax ma ne la di góor moo gën a fóol. lan moo tax nga ne. parce que tey Mamita ñu baal ma ci kàddu gi noonu la dof bu jigéen a ngi dox ci mbedd bi xamuñu lan moo ko dofloo mais góor moo ko teg la plupart. dëgg la. mettitu xol. mais xëy na da doon sëy ci kër ñu teg ko nakar wala góor teg ko benn souffrance bi nga xamante ni dem na ba boppam àttanu ko. mu pété les plombs complètement góor ñi tamit war ngeen xoolaat seen bopp. léegi loolu damay jox sama frère moom mu tontu ko bu ko defee xale jigéen yëpp daal di mën a wax parce que.
émission bi nee naa leen bëgguma mu sedd dama bëgg ngeen ku nekk na won moromam ni mu ko mënee parce que tey jii ay góor laa fi teg ak ay jigéen waaye man xam nga su ma dee far jigéen ñi laay faral du ma faral benn góor wax dëgg yàlla bu dee dëgg rek du ma leen faral kon tey dafa nekk loo xam ne nii ci jamono ji frère mu nekk lu doy waar parce que da ngeen di yàq xolu jigéen ñi mais jigéen ñi tamit dañuy tourné yàqaat seen xol parce que dañuy fayu jamono ba luy baax góor ñi ñoo am ñaari gel ñetti gel mais surtout ne jigéen ñi léegi ñoo am kii góor di teg day ñun léegi too xoolee mu comme man exemple te xale bu jigéen ñi dañ leen sëlli ñu naa la mais ma ay fa dafa mën lii dafa mën lii mais góor jigéen boo nekkee ak moom da nga kaa war a defaral. dëgg nay xol du forcé si du forcé tey su ma amul man ma ñëw jël di la defal tontu ko rek yow defanteel ak moom su ma la takkee léegi su ma la defalu nga dem su ma la takkee léegi defalu ma la nga ñibbi nit am na ñoo xam ne balaa ñu lay takk déet liggéey xaaral ma ñëw nga ne ko su la defalulee mu dem ñibbi am na ñoo xam ne balaa ngay takk am na ñoo xam ne relation lañ gën a mën ak yor soxna ak kii góoram dañ lay defal ci relation ba nga tiit ñu takk lay ñëw yow lu ma doon defal defaloo ko nga dem ñibbi sa kër mais tey yow de xam naa ne jaay taar nga yow non bu bon dama bëgg sama bopp dama jaay taar parce que tey jii soo sangoo ñu ne jaay taar soo tiga ñu ne dof la man dama bëgg sama bopp ci li laay def xam naa bëri nga gel non wax dëgg yàlla nag wax dëgg yàlla moom jigéen ñi moom moom dama xool ku ma bëgg ko xam boppam xam sama bopp kooku laay takk am na jigéen yoo xam ne tontu ko non loolu lay gis nga ca jigéen dafa bëgg ku koy sagal jigéen si boppam dafa bëgg ku koy sagal tey jii boo nekkee ak moom bëgg na nga koy yëkkati di ko soutenir di ko defal lu mu bëgg soo yëkkatee bañ laal asamaan duñ doyal jigéen moo dul doyal jamono gii paasal ma keew ko micro bi moom mu ngi defanteeg mu tànk yaa ngi yëngatu def na lu ne waaw man damaa jàpp ne jigéen bu dul doyal amut ndax tey dañoo ne xemmeem dafa am dëgg la fan dafa am bëgg dafa am dëgg la góor ki mu bëgg dëgg du ko yàq dëgg la de mais ki ñu xemmeem ak ki nga xamante ne moom la ñu fan dañ lay def benn dox boo xamante ne yaay seen foowekaay yéen dàkk ñaan xaalis meema koo ñaan te li ma si jaaxal loolu mais jigéen boo nekkee moom da nga koy siggil jigéen boo nekkee moom da nga koy sagal dëgg la bu ëllëgee kuy raam di la teete bu amee oto yóbbaale dëgg la dëgg bu ëllëgee boo ko tegee sa biir kër nga mun koo yor comme ni nga ko doon yoree mais nit boo tàmmul joxe dara nit góor maye wala dafa jigéen yaa koy tàmmal sa bopp am na fu muy commencé yéen xamoo leen non xamoo ku leen tàmmal yéen tey ku leen joxul ngeen siwal ko ku leen jox ne kii amul tey da nga am góor bu la bëgg ku dul doyal amut maa ngi génn kii bëgg na ma bëgg naa te yàlla tax aw ma day dem si keneen ku ko am di ko ñoppat non daa fekk ni mbëggeel amu fa koo jox sa déglu rek boo ko joxulee du la laaj ma ne daa fekk ni mbëggeel amu fa ndax nit boo amee tàmmal ko defal day xam ne heure boo amee da nga koy defal mais boo ñàkkee nekk aw ma da laa war a mën a muñal mais ci kaw boo amee nga koy jox parfois góor takk jabar am lu ne gaañu du ko jox non wuy ma philosophe bi léegi xam nga lan la mais philosophe bi léegi xam nga lan la waaw góor ñeeg jigéen ñi naxante moo fi am ci li ma gis man jigéen ñi dañuy nax góor ñi dañuy fay ci li ma gis man instant bi toll naxante moo fi am parce que bu njëkk jigéen moo daan nax góor mais léegi contraire moo am góor ñi ñoo yeew parce que góor ñi ñoo yàq xolu jigéen ko da ngay dégg rek góor ñi ñoo yàq xolu jigéen ñi non bu wax yow tey mën ngaa wax tey mën ngaa ñëw nga ne ko yow man yow rek laa bëgg man yow yaa nekk sama xol te bu subaa mu wax ko sa morom comme ni ko kii waxee déggoo li ma la xam la ma tax d'accord ma lool parce que déglu ma kii nee na àdduna ba muy baax jigéen daal di woon a mbaraan góor mooy mbaraan parce que yéen yéen a yàq parce que yéen a dàq mbaraan yéen nit da leen a bëgg te yàlla tax mais xamoo leen ko yéen jox xolam fooyee ko bu subaa ngeen jàppal ni bul bi moo tourné bul bi moo tourné bul bi moo tourné jigéen ba jamono doon baax boo nekkee ak sa copain da ngay xaar bu mu am yéene may la mais léegi da ngay ak jigéenam non attends da ngay ak jigéenam fii ñuy baax ñuy bon ñu ngi bon sama des ne tëbëg si baa ngi ñëw waaye frère xaara doguma la gis nga jigéen ku koy doxaan ku koy do jël rek war nga kaa mën a toppatoo avant moom mu lay ñaan wala mais dëgg la li nga wax bañuñu ko mais jigéen warul xaar dafa war a xaar ba ñu may ko man sama gis-gis mais da ngay nekk jigéen relation 1 mois mu ne may ma boo nekk aw ma mu ne kii du waaja mu coupé relation boobu noonu mais kooku noonu ba mu lay accepté amaana mbëggeel taxul woon intérêt la mais du mbëggeel lu tax soo leen di may di compter lu tax soo leen di may xale jigéen ñi di compter li ngeen ko may di ko bind ci seen calendrier pour ko mën a sax mais góor moo xam nu muy amee alalam góor moo xam mais dama foogoon ne nag boo amee rakk bu jigéen du tax nga war a mën a def sa copine li nga loo xam ne doo ko def sa rakk waroo ko def sa copine non man laa man bala may dépassé jigéen boo xamante ne man du sama dara man ma dépassé ko ci jigéen bi nga xamante ni sama dara la dëgg la yaa ngi dégg man loolu laay dund mais du ma financé foo xamante ni man sama dara newu fa
man du ma dund loolu parce que jigéen benn jikko mu ngi ci moom mooy ñoom gore wuñu mun nga xëy di leen defal à chaque fois gore nañ nag jigéen ñoo la jur de góor dafay bay nekk toppee jigéen intérêt jigéen itam mën a topp góor ndax intérêt xam nga ngor dafa am ñu ko am du ma ne ñëpp mais ngor am na ñu ko am mais nit boo demee ba ne dama laa pour man kooku war nga kaa mën a nuñ koy waxee yow tey jii besoin yu bari yaa may dégg na jigéen tamit du nekk ak yow lu mu la wax nga ne ko aw ma chaque jour mënul nekk da koy wuti feneen voilà aw ma chaque jour est-ce que mën na nekk di génn ak man di jaral dara di nga def ci dara ji dara voilà noonu la demee nag ba jamono baax jigéen da ngay toog bay defal la soo amul nga toog ak sa ngor mais léegi ngor moo amatul ci jigéen parce que yéen a foo amoo leen ngor moo amatul ci jigéen amoo leen ngor non ngor amatul ci jigéen non léegi booy léegi xam moo xew léegi si xale jigéen ñi léegi dañoo jël seen téléphone foowukaay la ñuy def foowukaay mais ma maa la ko ñaan da nga yaratul xale yi parce que léegi da ngay am sa doom mu am 18 ans yaa ngi dégg yàlla def muy commencé muuru nga ne ko yow nga mel ni mère yaa ngi looy mel ni mère nga dem di lettu ji mu commencé xeesal léttu wuy ma non maa ngi ñëw ma may mu tuuti mu commencé lettu xeesal mu tegu ci temps bi yaa ngi dégg bu def bu xëy di indi sax doone ko yow doom foo jëlee lii mais loolu mooy dox di nekk ci réew mi kenn li jënteetul sa doom di indi xaalis jox la non dafa ndànk barke alxuraan léegi da ngay gis sa doom di indi salaire wala xaalis doo ko laaj foo jëlee li te mag yi njëkk bu seen d'accord am na ñoo xam ne ñu ngi lijjanti seen njaboot bu ñu tëddee ñu tëdd suñu jógee ñu jóg am na mais dama ne jamono mooy dox jamono buy dox da ngay dox di ànd ak xaama ñëw pour ñu gën a nekkaat ci thème bi nga nekk firil dundal xappil frère fii kenn xeexu fi demuñu làmb ja dañuy waxtaan dañuy bëgge yaa ngi ñuy rey mais xale yi jigéen ñun duñu leen may dara parce que leen may dara tamit du leen may dara la ñoo dul may dëgg la yaa ngi dégg dëgg la mais tey ma ñëw benn kumba ma doxaan ko mu accepté ma moom xamul man nan laay def man bay am suma xaalis mu xëy benn un bon jour ne ma Zé dama soxla bas dama soxla julli yaa ngi dégg ma ne ko ama mu ne ah kiiru waaja wala nga dégg sa benn copine ñoo ne ah kii de bàyyi ko ba ngay nekkee pendant des années booba tey mënu laa def dara mais man jàpp ni ndax mbëggeel def la déedéet du def d'accord mais tey jigéen dina dund seen biir kër situation bu difficile am parents yoo xam ne amuñu doole yàlla boole leen ñuy dund yéen ñaar ngeen am relation bu pour neex ah ku jigéen ki boo ko bëggee à 100% bu xëyee yaa ko war a jox ndékkeem soo ko mënee yaa ko war a jox añam jox ko reeram xam nga lu tax parce que dafa am looy motiver ci moom te dafa am loo bëgg ci moom bu dee da nga ko bëgg te yàlla tax ko jabar séntuwoo ci dara mais xam nga lu ma naqari ci yéen man jigéen ñi laa faral ñëpp xam na xam nga lu ma naqari ci góor ñi ci ñi ma ko sañ a wax nañ ma ko baal dañuy doxaan jigéen di ko defal àddina ak li ci biiram xëy yóbbu ko auberge def ko lu bon ba pare teg ko fi bu paree li ma ciy wax naqari day dem ci boromu xarit may ma ñëw waaw may ma ma ñëw rek day jàpp ne ki mu jox boppam bëgg na ko parce que jigéen amul xel bu tax xale bu jigéen bi bu toofee ci ku góor ki da koy jox boppam bëggee la mais ngeen waaw xaaral ma ñëw da koy def ba pare dem jëndal ko ay pilule yoo xam ne yéen a ma gën a xam mënu ma ko tudd parce que publicité lay doon yaa ngi dégg jëndal ko ne ko naanal xale bu jigéen bi yàq na boppam mi ngi dund loo xam ne mënu ko wax yaayam mënu ko wax papaam mënu ko wax ay sœuram mënu ko wax ay grand xam nga lu tax dañ koy rey dañ koy wax lu ko naqari parce que da ngay toog parfois ci famille boo xam ne dañuy naan la bu ma gàcceel gis nga sama famille ni mu toll surtout ñun suñu yaay yi gis nga famille bi ni mu toll gis nga diw de dañ ko doon jël démb maye nañ ko dañ ko doon jël démb sagal na ndeyam siggil na ndeyam bu melee ni man sama yaay guddi la lay yee jógal nga jóg mu ne la lii laa bëgg exemple bi ci man laa koy jël xam nga lu tax dama ñeme fi may jëm gis nga yéen góor ñi xale bu fi yàq yéen a ko yàq xale bu ñu déggatul maa bàyyi ma ma ñëw xale bu ñu tax yaayam déggatul sabari fajar yéen xale yu góor yi yéen a leen yàq loxo yii am na ñoo xam ne yéen a koy teg seen loxo yii ba mu yàqu ba bëgg ne amul benn buntu fii ku fi bëgg a yàqu du déglu rek moo la caat xam nga problème fii ku fi bëgg a baax da ngay baax mi ku bëgg a jël yoon kenn mu laa téléphone yaa may dégg nit kii wax dëgg la de jigéen ñi léegi nit maanaam da ngay doxaan jigéen dund ak moom sérieux relation bu sérieux yaa ngi dégg bëggal ko sa bopp yàlla xam na ne fi muy toog si jotaay di la yàq ci ay moroom doo ko fekkee
sama yambar bi la ñuy wax wala sama dof bi. mais pour man santa dem leen defante leen ak ñoom da ngay génne sa bu xaalis leen may dara góor jigéen da ngay génne sa xaalis di ko jox bu toogee fee naan sama dof bi wala sama boo leen ñàkkee fayda ba ñuy ëpp leen làmmeñ ci émission bi ma bàyyi leen yéen te léegi xam nga philosophe lañ jël léegi ah léegi maanaam wëratuñ sax célibataire yi léegi lan la ñuy wër marié ay ku laal sama jëkkër doo toog ko defati marié yi dañuy wër man xam naa ci dara man marié la mais parce que marié ñoo gën a am fulla mais non mais marié yi man pour man problème bi marié yi duñu laaj mais marié yi duñu laaj ci suuf marié yi duñu laaj ci suuf dama ne problème bi chantage amee la réew mi yàqu dëgg ne chantage bi mu amee la réew mi yàqu ndax chaque jour dama koy faral di wax ñu jëlal micro bi te wax mais dama ne jigéen ñii am leen fulla am na sax marié dañu am classe marié yi moom dañu am waa doo leen laaj ci suuf ndax seen biir bu métti dañu am classe célibataire yi góor dañu am classe marié bu ñu amee classe te amuñu fulla nag marié bu ñu amee classe te amuñu fulla marié ñoo fi di lekk may nga wala di lekk cere ak meew mais ñu bëri respecté wuñ seen jabar yi dañoo respecté wuñ seen jabar yi mais dama ne mais léegi jigéen ñi ñoo lay wax allo bébé foo nekk nga ne ko maa ngi sama kër dama sonn mu ne non maa ngi ñëw foroote la mais da nga wax dëgg jigéen ñoo lay propose fekk la ba sa biir nekk nga dem ne fortu ndey dàmp bébé da nga sonn def match bi gaañ nga de xaar ma ñëw foroote la benn siir bi mais xam nga tey ji xale jigéen ñi te man sama yaay du ma takkal man maay xool ku ma bëgg ma te yàlla tax ma tax mais ñii ñoo doyluwul ñii doy parce que tey dañ lay seet si nee nañ kii dama ko bëgg ñu peese la bu dee daa tuuti ñu ne kii du waaja bu dee daa rëy ñu ne waaja la loolu moo dox wala tey ji nga dem nga am koo takk mais jàppoo ne peese boobu tamit da ciy am solo parce que yéen da ngeen di peese xale jigéen foog ñu fi ñu jaar peese leen pour xam yéen tamit parce que tamit jigéen doful quoi non xam nga lan la jigéen dafay am loo xam ne da koy mat saytaane comme góor ni mu war a amee jigéen bu ko mat saytaane mais jigéen tamit dafa am loo xam ne nii tamit da ko war a mën a satisfaire ci biir néegam ñii dañoo yàq seen bopp léegi xam nga dañoo yàq léegi dañu am copain boo fekk am kilo su amee kilo jox la kilo boobu nga téye nga am jëkkër léegi jëkkër bi libre la am yow nooy toogee sa kër biir ci jëkkër fekk xam nga góor bu fa yegg yaa waaw kon jeex na kon jeex na sa yaay fu am sa papa am na jigéen yoo xam ne dañoo bon ba pare su ñëwee sees la soo leen defaru bagage ñu la kii dof bi la xam yambar la da fekk di yambar yow da nga kaa yërëm mu ñëw di la coppati di ko jox beneen góor juróom-ñaari si dit moom lu koy dagg ndaw soo koy génn du ay caaxaan da nga déglu rek moom ku koy def rek yaa ko da nga déglu rek waaye fu ma fa laa waxee dama ne fam ne fañ ko laax ak a sori boo ko joxul du ko waaw mais koo fa xajal koo ko fa yaatalul mu ndox ba mu yegg fa dañu wax dëgg nag ah mais dañu wax dëgg nag merci mais yéen a ko koy proposé yéen xale góor yi yéen ay jàpp xale bu jigéen di flirter ak moom ba yaramam tàng ngeen yegg ak moom fu mu war ta yegg seeti góor yaa koy sarme waane la ko ma de soo bëggul dara xew fa dara du fa xew boo solee slip kese sax dama seeti góor boo bëggul dara xew fa dara du fa xew dara du fa xew respecté na ku yiw déglu ma respecté na ku yiw mais boo dee déglu ma boo ko bëggee ci ku yiw soo ko bëggee laa wax boo solee slip boo ko demee seeti bu dara bëggul xew dara du xew ay ma déglu ku yiw ñu siise la fu baax waaye ku yiwati ñu siise la fu baax yaay booy non déglu góor ñi dofatuñu xam nga tamit góor ñi dofatuñu man moom ñaan na yaa takk jaba bu am ndaw ku ne loolu lay ñaan yàlla mais léegi ndaw dañ koy jaay déet am na léegi xale deelu ma ñëw tey ji man mii laa man jigéen ñi nii léegi mu ngi fi génn góor doful kenn xamul kii comme ça non man célibataire laa damay doxaan ba xool ku ma yàlla may xam ne kii yam na toog na si po yaayam ko rek laay takk dégg nga du ma takk kuy foo xale la ñoom ñoo lay jàpp fowee la de ne la fi ñukk dem takk sa morom nit da ngay tànn jigéen ni nga amee droit tànn góor booy sëyal góor tamit noonu la amee droit tànn jigéen bu muy sëyal booy tànn tamit da ngay tànn ki nga xamante ne doo ko fooyee ba pare ba sa xol seet nga ne ko fi jukk bu naka ne du ma takk jigéen bu amul ndaw du ma takk jigéen bu amul ndaw jigéen bu am ndaw lay takk non pour lan ba nga xamee nit ki doo ko takk bu ko loo koy foowee bu ñuy jël sa bu ñuy foowee rek di la promettre yàlla yaay nekk sama yaayu doom yéen da ngeen nekk ak jigéen ngeen def relation 5 ans nga jóg dem war koo ñaani soxla dama ne jigéen boo bëgg koo def jabar boo ko bëggee lu koy respecté jigéen ñu dalee jigéen boo bëgg seen laamin bu sax doo moo dugal jigéen bañ defal ñu ngi leen fekk seen liggéeykaay mais rafet na daal macha allah te lii lañ ci bëggoon looy tàggoo waaw yow moom wax dëgg yàlla c'est la première fois laay wax
lii am fii si Malika. dëgg la waaw première fois am ñoo xam dañ leen doon woo duñu ñëw. dëgg la yéen dañ leen woo démb. ngeen leen pare leen suba xam nga lii tamit soo ko amee da ngay sant. dëgg la borom site bi. seen yëf la. waaw banlieue seen yëf la loo leen yëngu rek dañ ciy yëngu. moom la ñuy topp. moom kese lañ xam parce que buñ ko woowee moom doo nga ñëw déplacé ñëw. dëgg la ak équipe am. waaw mais tamit lépp luñ fi wax loo xam ne lu ñaaw rek ñu ngi jéegulu dañ ko waxtaan am na pour solo waxtaan la rek ku nekk xalaatam lay joxe. ba lu rafet te doo bëgg ñu ñëpp ñu jëruñu. wax dëgg yàlla te maa leen di nuyu ñu fi nekk ñoom ñëpp wax dëgg yàlla maa ngi nuyu nag ma waaj a takk xam na ko xam naa duma wax tuur. dëgg la dañoo xaw a bëri. takkal de man ku dugg ci man di nga takk de ndax man sama lii dama koy téye ma takk ko bu soobee yàlla mais ñett lañ mais ko xam na boppam ñu ngi waxtaan si waaj a takk bi ko alhamdulilah incha allah yal na yàlla moo doxaan gi dafa metti gërëm ñi nga àndal tamit xam ne mën ngeen ñëw tëb tamit dem feneen ngeen dem def geste bu rafet fekk ñu fi xam nga def ak ñu émission ba mu jeex tamit ngeen nekk ñu am jàmm leen ñaanal li ngeen bëgg rek ak fi ngeen bëgg a egg yàlla eggale leen fo ci bàkki Seydina Mohamed ñi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp waaw di santaat bu baax suñu yaay yi suñu papa yi suñu màggeeg suñu rak mënuñu leen a fay daal waaw dëgg nga jàmm franchement ku la gis la sa reetaan bu rafet bi xam ne borom baax nga di la ñaanal jàmm bu baax a baax di kontaan ñëw bokkaloon plateau franchement émission bi neex na bu dee dérapé nañ loo xamante ni wax nañ ko fi loo xamante ne waruñu ko wax ñu jéggalu bu baax a baax xam ne xel moo matu dañoo bëggoon rek émission bi jaar yoon impec di remercier bu baax a baax équipe technique bi nga àndaloon xam ne moom xam naa ko ak sama xarit bi di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di kontaan liggéey bi rafet na lool jërëjëf j'aime ma mère ndeysaan dama bëgg sama yaay dama yërëm sama papa nag dama yërëm sama papa yaa mel kii naa ko may émission fësal ndax moom dafa nekk bëgg sama yaay mais dama yërëm sama papa wax dëgg yàlla tey su ma tollee fii tey gannaaw yàlla ñoom la ndeysaan dëgg la maa leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak pa aw sama papa maa ngi ziar ñëpp di jégalu bu baax de wax ji am na lu si xaw a ñaaw dañ doon kaf di foo di ree genre dama jaay woon wàcc ba ñu ma nee sax dañuy def émission ba man ay tooñ la genre yooyu noonu di kontaan ci ñëpp waaw di gërëm di sant bu baax sama jabar ndeysaan moom góor benn man moom dama ne góor benn jabar laa dëgg fa yàlla dama ko wax waaw pour l'instant moom mooy loolu daal maa ngi ci madam ba ci kanam biir banlieue actu lay xewee saalihaat bi nga ci àndal saa su ne mais ñi ngi santaat bu baax a baax di gërëmaat di santaat kilifa diine kilifa aada di baaluwaat ñëpp ak di ñaanal ñi nekk ci prison yi sunu borom delloo leen ñi jiitu seen alaxira dàq leen seen àddina képp ku tawat sunu borom yëkkati la ci barke yonent bi di ñaanaat jàmm ci réew mi di ñaanalaat ñëpp jàmm yàlla na ñëpp am jàmm di kontaan ci équipe bi ma fekk si may daal di bégee waata Mouhamed di ko ñaanal jàmm wér ak wér la papa maa ngi lay ñaanal nga nekk mag bu am sutura ndax yàlla maa ngi kontaan ci yow di gis liggéey bi nit ku baax nga xale nga mais xale bu am jom nga di béggewaat cuun bu baax a baax di béggewaat nag sama waajur bu jigéen ba pour la jéeri ab doog mbay njugum mi ci pour njaw mi ci Sandaga tubar fa kàlla yaa ma dooleel ba ma ñemee yal na la fi yàlla bàyyi ba nga fekkee lépp bappul la waaye du ma fàtte sama borom kër Alassane ak Séni surtout maam Limaamu Laay boobu nga xam ne tubar fa kàlla fu ma nekk neex na ko caw Séni ak Alassane yow jaaykatu café bi ci nga bokk contactel ci numéro bi lépp looy liggéey boo ma woowee damay déplacé wu ñëw ñu tourné ko ci jàmm ñëpp gisi seen La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.